léegi incha allah ci prochain bureau de vote bi nga xam ne tey war nañ fa dem saytu li nga xam ne moom mooy liggéey bi waaye tam xool ba xam vote bi nan lay doxee kon jërë ngeen jëf mbokku internet yu info 221 ñu bàyyi leen ba ci kanam dans quelques minutes ñu fas yéene ñëw defaat live dégtal leen li nga xam ne moo am ci yeneen bureau de vote yi. voilà kon mbokk yi ñooy ànd ak yéen ba tey ci chaîne bi 221 HD ñi ngi ànd ak ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Mbacké en direct la ci bés 221 HD ñi ngi ànd ak ki nga xam ne moom moo di honorable député Cheikh Mbacké fas yéene wër li nga xam ne nag moom moo di bureau de vote yi xool ba xam ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi wala sax département bu Mbacké génn nañu massivement daal di vote waaye itam sécuriser li nga xam ne moom moo di vote yi ay jafe-jafe du ci daal di am mbokk yi en direct la ay nañu wéyal